salaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ñun ci seen émission tegtal di wax ne seen bët suñu mbégte jëm seen nopp suñu bànneexu làmmiñ seen taaxir lu waral suñu farlu tegtal du tay mukk du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci séentu di ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci tegtal ñëw ci ki nga xam ne que bu waxee ba pare nga xam ne borom xam-xamay wax tegtal ñëw ci koo xam ne que du wax ba pare nga ne borom fit wi doon wax tegtal doon ñëw ci koo xam du jël place yàlla ne mën na lépp mais day man lim man yem ci bàyyee keneen lu mu man mu ne la fële la lu laaj hôpital mu yabal la fa loo xam ne que domaine bii la nag mu ne la mën na ci dara kooko di kan sëriñ Abdou Khoudoss Faye imam sëriñ Abdou Khoudoss Faye imam mi ngi ci aslem Grand Yoff en face Brioche Dorée bi ku wër foofu di seetu sëriñ rek moom ngay seet aku fajkat ku ñaankat nga xam ne gëstukat la te sell na sëriñ Abdou Khoudoss Faye yaa ngi ci sa émission tegtal ci Tektal TV looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا شفاء جسمي وشفاء قلبي محمد صلى عليه ربي asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki julli di gannaaw bu ñu sante yàlla suñu borom subhaanahu wa taala julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di sant Sëriñ Tuuba ñoo ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ak fu ñu mën di nekk ci réew mi ak ci bitim réew di ci jiital kilifa diine yëpp ñu ngi nuyu kilifa diine yëpp di leen ñaanal gudd fan ak wér di nuyu kilifa aada yëpp di leen ñaanal ak sénégalais yi moo xam ñi nekk fii ak ñi nekk bitim réew Cheikh maa ngi lay nuyu bu baax ak mbooleem ñi nga àndul ñëpp ak mbooleem ñi ñuy seetaan di ñu bàyyi xel kon loolu la lañ doon nuyoo ngi fas yéene jublu ci waxtaan wi. macha allah jërëjëf sëñ Abdou Khoudoss Faye imam jërëjëf mbokk yi seetaan bu baax a baax a baax numéro yaa ngi noonu ci écran bi bindal xaaral ma jox la nag yi numéro sëñ Abdou Khoudoss Faye imam 77 254 16 89 77 254 16 89 beneen bi 77 049 32 88 77 049 32 88 bu dee numéro ndar bi nag da ngay def 77 668 67 79 77 668 67 79 7 ak 9 mooy numéro ndar bi numéro yeneen nag mi ngi noonu ci écran bi bu baax a baax yeneen régions yi boo xoolee dina am Thiès ak Touba ak Kaolack ak Ndar yépp daal sëñ Abdou Khoudoss Faye numéro yi am na WhatsApp nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mu xam tëlewu dara te mën na lépp sëñ Abdou Khoudoss Faye dañuy ñëw ci benn feebar boo xam ne que feebaru mag ñi leen ko jiit joxoon léegi ndaw ñi mel lu ciy dem ba jël seen wàll ñenn ñi ne feebar bi xaw na manqué sutura ndax day nit ki day bëgg a tuur ndox muy jafe nit ki day bëgg sëy normal mu jafe ñenn ñi naan da ngay dégg nit ki ko bëgg a tuur ndox sax hôpital la koy defee ci xeet boobu am xale mooy dooni mag ku ci bëgg a mucc ci ëllëg ba boo doonee mag du la dal ak comme dal ba pare nag nga soxla ci solution bu gaaw ba nga xam ay opéré yëpp du ci am loolu lañ bëgg loo ci man prostate. jërëjëf sëñ Cheikh feebar bi ngay wax nag mooy prostate. prostate nag ma leeral ne organe la boo xam ne. bépp nit boo xam ne góor la rek yàlla def na ko ci moom. organe la rek boo xam ne ñëpp a koy amaale. ku judd rek am nga ko. organe boobu nag mooy feebar. bu feebaree loolu mooy wane nit ki amee na feebaru prostate. muy prostate bi dafa feebar. prostate nag bu feebaree. muy nit ki bu amee problème prostate mooy am na problème mu tuur ndox. waaw ndax nit ki dafa soxla bu naanee ni yàlla bind nit bu waree dem ca wana wa dem toilette gaanuwaay def ko nam ko war a defee. bu ko defee wul noonu rek ci ñaar yëpp day am jafe-jafe. day am jafe-jafe muy bu nit ki seeree. mooy seere ci kii daal ci wàllum beneen bi. waaw wàllum tuur ndox daanaka sorewuñ daal. bëgg a dem toilette tuur ndox te mënoo ko. waaw ñaar yëpp xam nga bu ci nekk daa métti. waaye prostate nag moo gën a métti seere moom. prostate lu métti la. ni muy manifesté woo daal mooy nit ki di tuur ndox muy métti. waaw nga xam ne doo yàkkamti sax dem tuur ndox ndax booy tuur ndox da nga yëg métti bu tar. wala ngay tuur ndox muy dagg maanaam nga tuur ndox dem ba yaakaar na noppi nga dem ba toog fekk nga gis ne sa tubéy tooyaan na loolu fekk dafa desoon loolu mooy nit ko xam ne mënatut a contrôler tuur ndoxam
mais ñi am kersa tey saw ci mbedd nag noonu noo leen di gis nga xam ne dañuy jékki-jékki rek seen kuy ñëw rek ñu bëgg a dagg kii bi loolu du bokkut ak prostate. waaw loolu ba tey ci prostate la. ndax li waral loolu mooy daa am ñoo xam ne seen tuur ndox day jege. prostate bi da leen di def. tuur ndox 30 minutes yi ñu tuur ndox. ba du mën a àgg. xam nga 30 minutes yi da la fekk sa kër léeg-léeg nga génn ñu bëri da leen di yàqal doxi seen yitte wala dem ci xew. waaw léeg-léeg nga gis nit ku ñëw toog ñaari baat ñett mooy ana wana wa fekk daa amee prostate. ak ñi amee diabète tamit danañ amee problème boobu. waaye prostate moom dafa sonal nit ñi lool ndax 30 minutes yéen nga bëgg a dem ci wana wa wala 20 minutes. loolu wax dëgg yàlla day métti léeg-léeg sax nga gis kuy tuur ndox ci mbedd nga mere ko doo xam nu mu demee. fekk léeg-léeg nag am na ñoo xam ne dañ ci dugal ci bokkul dara daru leen. waaye am na ñoo xam ne nag dañoo wérut. wax dëgg yàlla moo tax ñu koy def. waaw kon mën na lay def loo tuur ndox ngay tuur ndox lu bari. wala mu lay def loo maanaam comme li ma wax léegi tuur ndox bi fat nga xam ne nit ki du mën a dem toilette du mën a tuur ndox. boobu moom mën naa ne sax moom mooy bi ci gën a métti. am ñoo xam ne guddi gi la leen di jugloo nga xam ne guddi gi mën nga ci jug juróomi yoon wala ñeenti yoon nga xam ne say nelaw du mat. am ñoo xam ne bëccëg gi la leen koy def. am ñoo xam ne bëccëg yépp duñ am problème. am ñoo xam ne seen prostate buñ toogee duñ am problème de mais buñ jugee taxaw rek dañu bëgg a tuur ndox. te buñ jugee fuñ jugee taxaw rek dañu bëgg a tuur ndox am ñoo xam ne bu ñu dox rek la leen di dëkk. am ñoo xam ñu ngi hôpital nag raakol bi leen di jël. am na ñoo xam ne sonde la leen di mën sonde boobu mooy ñi nga xam ne dem nañ ba bu ñu tuur ndox métti wi àgg na foo xam ne mënatuñ koo supporter. wala ñu dem ba mënatuñoo contrôler seen tuur ndox nga xam ne fu ñu toll rek mi ngi génn. am na ñoo xam ne fu ñu toll seen tuur ndox mi ngi génn ñooñu dañ leen di monter sonde boobu bu ñu ko montee booy tuurati ndox sax yow doo yëg nga tuur nga ndox. day jékki-jékki rek gis mu fees nga dem tuur ko. loolu nag coono bu rëy rëy la. moom prostate dal coono la. feebaru mag ñi lañ koy doon wax comme ni nga ko waxee léegi. léegi nag ñëpp a ko yem. léegi ñëpp a ko yem du feebar bu nit mën a moytu nag. comme feebar boo xam ne nit ki danaan bu ma defee lii dinaa ko moytu. leen daal laa mën a conseil nit nga xam ne mën naa waral prostate. muy yii mën na ko waral. ci ñenn ñi. muy bëgg a tuur ndox ba pare ne naa xaar ba ci kanam. di ko kii di jaay ngóor. waaw ne daal dama wala nga ne daa am lu may def. xaaral ma taaxeelu tuuti. ba ci kanam. foo bëggee tuuree ndox demal nga def ko ci sens bàyyi lépp loolu bokk na ci li gën a garaaw. wala nit ki tamit di foye awraam. yenn foye yu doy waar. mastre bi mooy yor saabu bi daal. mën naa dem ba yàq sidit yi jóge ci organe bi dana indi néew kàttan mën naa dem ba indil ko prostate. kon yooyu daal bokk na ci li nga xam ne mën naa indi prostate doonte feebar la boo xam ne mën naa jékki-jékki rek dal nit ki. mais sëy bu bari du ko joxe moom. sëy bu bari moom gisuma fenn fu ñu waxee ne da koy joxe. waaye sëy bu bari moom dañ koy tere. dañ koy tere bokk na ci li nga xam ne moom baaxul ci doomu aadama. mën naa indi nit yeneen conséquences yu bari te it wax nañ ñu bari ne sëy bu bari bokk na ci li nga xam ne ku bëgg a gudd fan da nga ko moytu. kon numéro yaa ngi noonu ci écran bi sëñ Abdou Khoudoss Faye léegi nag prostate ku ko am ba pare nag soxla saafara ko lu gaaw traitement bi nu muy demee. nit ñi xam nañ ma ci bu baax ci wàllu prostate. ndax 2014 ba léegi ñoo ngi koy traité. te waxtu bu nekk ñu ciy gën a am ay résultats yu bokk te yéen ci amoon bu njëkk. ndax loo yàgg la ne du bokk ak loo doo ko tàmbali. am na ci ay faj nañ ko nu ne. faj nañ ko ñu mënte woon sonde ñu faj ko. ba sonde ba dañ. faj nañ ko doon tuur ndox koo xam ne bu daan ñëw jël si rendez-vous 20 minutes yi ne mu laaj ñu wane wa léegi dana ñëw ba dem te duñ ko laaj mu kooku mooy ki doon jaabante lu bëri ñi nga xam ne bu ñu tuur ndox day fatt moom ñaare bu mu jëlee garab yi du mat sax une semaine wala ñetti fan loolu moom du gaaw a dañ lay doon waaye teew da ngay continuer traitement bi ndax du lu gaaw a wér. ki doon masturbé wu nag faj nga ko ci. yooyu ñëpp faj nañ ne ñi fay seen bopp ak façon bu ne daal faj nañ ko ci. ki teel a ñëw sax du àgg ci ñu lay monter sonde ki teel a ñëw ci ñoom doo àgg foofu incha allah. léegi tamit maanaam traitement bi mën na dem ba juróom-benn weer. am nañu seen traitement di yem ñetti weer. waaye am nañu dem ba juróom-benn weer ndax du neex a faj. maa ngi wax ba tey ne opération bi la ma ci waxoon daa ci waxaat. ndax nit ñi dañuy wax ne xamuñu ko woon mais buñ ko xamoon dañ ci def attention. boo ko xasee opéré booy sëyeeti ak sa soxna ndoxu mën yi dootoo ko am. waaw musuma gis ko opéré par kon ne di am ndoxu mën yi. kon kenn musu yombul daal am ci doom. yombutul boo ko xasee opéré. da lay indil conséquence boobu ñu bëri nag docteur yi nag xam nañ ko waaye dañ fay nekk taay nekk di la ko leeral comme yaa ngi ngéeg benn métti bi rek ñu ne nañ la ko opéré waaye ku ko mën a traité moom moo gën ku ko mën a traité moo gën. mu ne ku di ko traité nii moo gën dem hôpital ndax buñ ko xasee opéré mën nay sëy di yëg boppam bu baax daal.
mais du am résultat kii ay doom ak yow. dana jafe léegi. waaw dana la néewal kattan. bële moom dootoo ko am moom même ñi ko opéré ay Amérique ak France yëpp wax dëgg yàlla loolu xam naa am tubaab yi sax moom amaguñ ci benn résultat bu am solo waaw. mais yow daal moom incha allah da nga ko lijjanti léegi nag ku ko amul nag bëgg ci mucc tamit mën nga ko. mooy li ma la wax noonu rek. ku ko amul bëgg cee mucc daal mooy li ma la wax noonu rek. di moytu yi nga war a moytu boo bëggee tuur ndox demal tuuri ndox. mais kon garab gi nga joxe mënoo koo jox ku xër bu di ko moytu. garab gi ma yor muy garab gi ku dara dund sax mën nga koy jël. waaw dana tax doo am prostate ak yeneen feebar yi. ndax nit ki warut a bàyyi ba feebar rek dem faju ji tamit. kon da ngay teel a jóg daal yóbbu sa bopp balaa ñu la yóbbu. jërëjëf sëñ Abdou Khoudoss Faye dégg ngeen li mu wax bu baax a baax am na beneen feebar boo xam ne que jigéen ñi ñoo ko moom xeeb ko nag dafa ëpp parce que léeg-léeg dafa mel ne est-ce que du day faat sax fibrome waaw fibrome bari na jigéen ñi ci loru de tam bari na jigéen ñu koy xeeb. fibrome moom ëpp naa xeeb ndax. feebar la bu doy waar. melokaan yi nu mel ku ko am pour mu xam ne fibrome la am. ni nga koy xamee mooy régal yi nga doon gis. léegi régal yi dootu normal. nit ki bu fekkee da doon def bu toogee 1 mois gis régal bu régal yi ñëwee def 2 fan. fibrome bi da koy yóbbu ba juróom benn fan. wala sax mu ëpp ko. am na ñoo xam ne sax seeni régal maanaam day continuer rek di dem. am na ñoo xam tamit da leen di xëppaloo deret. maanaam fu ñu toll rek di gis deret ji di génn ba jaaxal leen. foofu am na lu ma ci kii parce que man am na benn xale bu jigéen bu ma mas wax ne dafa dem sëy ji doon ñaareel quoi mais aaw ba mystigé carrément ni mystigé mu def ko loo xam ne pratiquement borom këram mënu ko jariñoo ndax fu mu toll day gis règle wala yooyu moom dafa laaj leneen. loolu moom xëy na bu ñu ñëwoon ci émission bi boo xam ne dañ ciy waxtaan ci wàllu ñaan moom. boo ñu laajee wala ñu leeral la lu koy waral. waaw bii moom comme ni ma la wax noonu. dana leen xëppaloo deret. dana la def loo constipation ngay seere lu bëri. dana reyloo biir bi nga xam ne da ngay mel ni ko ëmb. moom fibrome bu dalee nit ki. parce que day nekk ci biir. lu ñuy wax endomètre bi ci biir lay nekk mooy fi doom ji di tege rek moom foofu lay tege. buy tàmbali nag day mel ne comme lu mel ne ay bul yu ndaw. petit pois sax ko yëpp. wala ay ñebbe mais day màgg luy màgg lay doon comme ni doom di ñëwee nekk deret di màgg dem ba toll ni mi toll. moom it noonu lay def day dem ba toll ni doom ji toll. moo tax boo gisee kuñ ko opéré da ngay gis ñu génn lu rëy ci biir bi. léegi loolu fibrome la day dem ba mat. day màgg rek day def 1 2 3 di dem. mais fibrome dina dal xale wala. waaw jigéen rek lay dal dana dal xale bu jigéen dana ko dal waaye ñi ëpp ci mi dal mooy ki toll ci wàllu sëy te amul borom kër. ñooñu moom léeg-léeg mu dal leen. mooy Effenberg gi daal commencé jël âge ba pare war a sëy taxaw fii di dàqe rek di xaar. moom ñooñu ñëpp léegi dañ koy am. moo tax boo tollee ci sëy dama la sëy. boo waree am doom dama la am doom nga war a toll ci am doom gis nga yàlla lépp lu mu programme rek. xam na ko moo ñu bind. xam ne lenn lu nekk nañ ko war a organiser. kon moom bi toll ji war a sëyul entraînement sax mënu ko ci génne. loolu feebar sax léegi entraînement mënu cee génne kenn ndax fibrome moom du feebar bu entraînement man dara. feebar la boo xam ne daal solution yi mooy nit. léegi foofu mën naa laa fa jox beneen contribution jigéen bi toll na ci sëyiwul mais nag ñàkkul góor daal mi ngi jàdd. booboo gën a garaaw. booboo gën a garaaw. maanaam di sëy te amoo doom. non amul comprendre dama ne xam nga ne jigéen bu toll ci sëy na sëy léegi dama laa bëggoon ne jigéen boo xam ne âge bi mën na ko mu war a sëy amul jëkkër mais mi ngi fo. maanaam fibrome. waaw ki ci gën a mën a mucc mooy jigéen bi am doom. jigéen boo xam ne mi ngi am doom normal moom pour am fibrome lu jafe lay doon. mais xanaa xamoon ne jigéen ñi am borom kër sax seen borom kër di tukki. di fa yàgg nga xam ne dañu war a am doom. seen borom kër yàgg fa amuñu doom diggante boobu ñu wutoon am doom bu doom ji ñëw rek fibrome day ñëw toog ci place bi. loolu mooy problème bi maanaam képp kuy sëy te amoo doom rek même jigéen ñi nga xam ne. comprendre nga fi ma waxee carrément. xam naa li nga wax bu baax a baax. dama bëgg a wan ne jigéen bi nga xam ne amul jëkkër mais góor tawu ko mi ngi jàdd yoon waaw. bëgg xam ne sëy teewute am fibrome mais li koy teye am mooy ñàkk am doom. ok xam naa waaw maanaam jigéen gu am doom ba pare sax. def lu ñuy wax planning yooyu ñuy def. planning bu yàggee rek da ngay am fibrome. planning bi bu ëppee ñeenti at jëm kaw wala ñetti at rek fibrome mën naa ñëw wala. jigéen pour xamal tamit neef tamit baaxul jigéen bu bëggee mucc kon yéen am ngeen jumtukaay boo xam mën na mucc ci loolu. waaw ñun de loolu xam naa bu ñëwoon ci yeneen émission yi am nañ ci ay téere yoo xam ne ak kii yu jëm ci wàllu googu ci wàllu bàtti yoo xam ne nit ki bu ko takkee doomam mën naa li fekk tekkiwu ko doo am doom dégg ngeen ko kon jigéen boo xam ne que da nga bëgg a mucc ci am doom yu jege nga am comme nga ne fii tant de at nga soxla moom mën na laa defal ba at yooyu. loolu mën naa am jigéen gi tamit mën naa programme boppam ndax maanaam
am na waxtu jigéen yi waxtu yoo xam ne bu ci sëyee du am doom ci ay fan la loolu mën nga koo calculer ci weer wi diggante yoo xam ne boo ci sëyee doo mës a ëmb. waaw mais mënoon xëy rëcc rek jum. am na fan yoo xam ne tamit boo ci sëyee boo bëggee ëmb fan yooyu ngay dàkk. mais loolu kon daal fibrome ku ci ñëw di nga ko ci saafaraal bu baax. fibrome lu jafee faj la nag. lu jafee faj la waaye ñun ñu ngi koy traité ci juróom-benn weer. di ci am ay résultats. bu dee ku nekk bitim réew nag. ñoom it ñi ngi traité woo. ñoom dañuy yónnee am na ñoo xam ne weer wu dee ñu yónnee seen i garab. waaw ñu nekk bitim réew ak foo mën a nekk ci àdduna bi. boo wootee da nga jot say garab ni yaa ngi nekk fii yéen a yem rek. ngay gis résultat waaw. jërëjëf sëñ Abdou Khoudoss Faye varicocèle moom boo nu ci doon ñëwal mooy lan. loolu ba tey góor lay dal. feebar la boo xam ne. buñ ko waxee mën naa ne mi ngi jëm rek mën nañ ko jëmale ci wàllu góor goo xam ne day sëy te mënut a am doom. comme ni jigéen di amee fibrome am jafe-jafe am doom. noonu la góor di amee varicocèle pour mu am doom day jafe. waaw muy neer yi nga xam ne moo jëm ci wàllu awra bi yooyu dafay am problème. bu yàggee nag day dem ba laal yàq ndoxu maniyu bi. muy azoospermie bi. dem ba ndoxu maniyu bi lakk. wala ndoxu maniyu bi oyof. ba dootu normal pour mën a produire wallax njaan yi nga xam ne wallax njaan yi sax ñooy produire maniyu bi pour nit ki mën a am doom. nit ki dafa war a am lu mu am ci ay wallax njaan. maniyu dafa am ay wallax njaan yu ci war a nekk. wax nañ ne 1 millilitre bu nekk war na 1 millilitre bu nekk war na am 40 millions ci ay wallax njaan. wallax njaan yooyu 40 millions yi wax nañ ne dafa war di daw normal. wallax njaan nag yooyu dee daf ko yomb pour mu dee wala ñu tayel. waaw li koy rey ak tayel loolu lan la. loolu ci feebar boobu ma lay wax. feebar buy dal nit ki la. maanaam am na ñoo xam sax dañ koy judduwaale. dañuy judduwaale ñëw duñ am dara ci mani ci mani bu normal. am na ñoo xam ne duñ am dara ci varicocèle bu normal dañ koy judduwaale. am na léeg-léeg da ngay dégg tamit courant la gerte xott. gerte gu kemb baax na ci waaw yooyu wala ay soob la. baax na ci ak ñam bi pour loo baax na ci mani yu oyof. ak yu bëree bëri. même garab yi ñu koy faje yooyu yëpp dañ ko ciy composé boole ko ci ba nga xam. mais yow traitement bi ñaata fan nga koy lijjanti. traitement boobu nag 3 weer lañ ko ëpp lu ñu koy def 3 weer. boo amee boo dajee ku amul patience noonu noo def ba am résultat ku yàkkamti. il faut mu xaar ndax feebar moom. ku la naan la mën naa ko faj ci lu gaaw rek xamal ne nëru la faj. waaw day def communication rek ngir nga bëgg nga gëm ko. waaye feebar yooyu daal ñun boo defee am na sax ñuy dem ba juróom-benn weer ndax duy caaxaan ndax. da ngay dem hôpital ba sonn. hôpital moom mënuñu ko faj danaa dañ ko opéré. te boo ko opéré tamit pour nga am ci doom du jafe la. moo tax góor yu bari bu njëkk dañuy def ko amul doom rek ñu yaakaar ne ci ko jigéen ki la. waaye léegi feebar boobu nag léegi nii jamono ji moom dafa bëri. ndax ñun ñiy faj dañ koy gis lu bëree bëri loo xam ne daawuñu ko gis. te góor ñi lu ci ëpp du nangu faj yi ci daal jigéen ñi la ni bàyyi. dañuy yaakaar ne seen soxna yi rek ñooy ñëw di faju di defi traitement man nag ku ñëw danaa la wax ne la sa borom kër woo ko jox ma ko. soo ko jox ma ko ma laaj ko ndax mas ngaa def examen bi wane ne sa mën yow yëpp normal na. bu nee ma soo ko def ma ne ko kon baax na su fekkee am na beneen soxna tamit boo xam ne mi ngi am ay doom. xamal ne moom amul benn problème. su fekkente ne nag yéen ñaar yéen say amagul benn doom. ni nga war a seetee sa yaram ku góor ki noonu la war a seetee yaramam. waaye toog rek bàyyi jigéen ji seet yaram. loolu doy waar la kon mbiru varicocèle wala mbiru azoospermie noonu lay demee en tout cas daal képp koo xam ne am nga problème am doom demal nga defi nga xool sa wàllu maniyu. boo ko xoolee ba noppi incha allah ñun boo ñëwee ci ñun. am nañ ci traitement bu wér boo xam ne day saafara incha allah. kon yaa ngi ci am turandoo daal. waaw ñu ngi ciy am bu wér a wér ay kii daal waaw. macha allah sëñ Abdou Khoudoss Faye ci biir Tektal TV bu baax a baax kon xam nga lu ñuy seetaanee Modou Lo ak làmb ji yëngatu na Ibou Diouf ayca Ibou Diouf a Njoxo Mbaay père loo wax ci doomu aadama boo xam ne képp kuy sénégalais te mas a jaar kabineem gis nga jëfam muy sëñ Abdou Khoudoss Faye bokkul ak sëriñi njibar yi de moom bu fekkoon ne tey doomu aadama dañ naan fajkat la dina ñaanal doomu aadama bi dina jox doomu aadama bi ay sunguf dina jox doomu aadama bi ay reen waaye amul kenn koo xam ne mas nga dugg ci cabinet bi ñëw ci cabinet bi diis ko sa soxla te yàlla antuwu ko kon sëñ Abdou Khoudoss Faye daal dañ koy ñaanal yàlla may ko wér yokk aw fanam defal ko jàmm mag day du yàlla waaye yàgg na ak yàlla képp koo xam ne day dugg nga ci biir cabinet diis ko soxlaam lu mu man ci defal la
dina ko def ba nga wér. kon fii lii laa leen doon wax Alaaji bu Njaay ñoo ko bàyyi te it doomu aadama bu fekkee ne saa yu feeñee lu mu wax ñu ne dëgg la muy wax na ko seetlu na ko seet mais man day biir na ma biir yàlla ne lii may wax dëgg la ñi mu faj ñu wér buñ ko déggee xam ne dëgg la ñi koy seetaan te ñëwaguñu nañ ñëw. sëñ Abdou Khoudoss Faye sëñ Iba Diouf Ndiokhoumbaye mooy témoin li magum jëmm la làq at yu bari kon kii moom du wax ci ama neex lu mu wax rek am na fu mu ko teg. waaw moom de nit ku baax la. yaakaar naa dañoo masoon a tase ci rajo Bekaay Mbaye bu ñuy wax FM Sénégal. waaw bañ fa tasee ñu nuyoo fa boobu la njëkk a xamante loo yàgg na nag. mu am lu ma jàmmat wax dëgg yàlla. ba ma ko jàmmatee ma jox koy garab ne ma fële faj naa ko fa. mu gaaw a saafaraw lool. mu ne ma daal lii faaw ma wax ko. ma ne ko nag jëru ko mu ne ma daal faaw ma wax ko ba nit ñi mën cee jëriñ. moom wax dëgg yàlla mbiram noonu la demee. mu ne ma daal faaw ma fesal ko ba fu mu toog sax day wax ne sëñ Abdou Khoudoss moo ma faj. sëñ Abdou Khoudoss Faye moom El Hadj Iba Diouf jox bàyyi kon moom mbiram doon la demee. macha allah léegi balaa ma ñëw ci Bekaay Mbaye wàllum ngóor nag góor ñi nga xam ne que dañuy bëgg bu ñu sëy mu yàgg comme bu ñu sëy mu mel ne combat Lac de Guiers yàgg lool la ñuy bëgg. sëy bu yàgg ba ëpp de. gaa yi bëgg nañ ko waaye xam naa daal baaxul ndax. sëy comme li ma la wax rek. jël ko def ko yitte daal. dana tax a bokk ci li nga xam ne dana indi nit ki gàllankoor. waaye sëy bu gaaw bopp it baaxut. benn na digg doomu rek. waaw boobu nag jaw ñi am na ñoo xam ne waxuma la àgg ci sëy bu yàgg ak bu yàggul waaye dañuy am jafe-jafe. awra bi sax pour mu jug problème la. maanaam dañuy nekk ak seen soxna ci biir néeg bi yàgg fa lool. te duñ ko mënal dara. duñ ko mënal dara mën nañoo toog fukki fan ak juróom sax maanaam ne seen xel du nekk ci soxna si. yàlla xam na ko am na ñoo xam ne wax dëgg yàlla. am na ñoo xam ne dañuy tukki jigéen bitim réew ñëw ba egsi fii bàyyi fi soxna. bu ñëwee duñ mën dara seen soxna yi sax dañu mujj mer. wala léeg-léeg góor gu ñëw ne la sama soxna daal dafa mer dama bëggoon nga defal ma lu ñuy jubale fekk la ko merloo boo nga ne ko sa wàllu ngóor daal boo ko defee rek ngeen juboo ndax loolu day indi stress tamit. waaw day indi stress ndax dafa xaw a doy waar. ndax nekk ak jigéen ci nekk te mooloo ko dara. wax dëgg yàlla ci wàllu googu. loolu moom musiba la. jigéen ñi moo tax dañuy léebu wàlla góor ñi boobu leen gars yi nee na boo mënul dara moom maanaam dañ lay yeb loolu lañ lay wax dina léebu wàlla moo tax nit ki da ngay jéem a mën dara tamit. waaw jéem a mën dara. di contrôler li ngay lekk ba pare di faju waaw wàllu néew doole daal mi ngi noonu kii nga xam ne oro mënut a jug wala ki nga xam ne buy sëy day gaaw du yàgg benn miin ñaari miin ni mu pare yooyu am na garab yu koy saafara bu ñuy wax xuwa ñun xuwa lañ ci am xuwa boobu lañ koy faje maa ngi wax ba tàyyi la ma waxoon garab loolu baax na waaye faj ko baax na waaye garab goo gis jël ko baaxut ndax garab yi ci tubaab bi def doos la boo xam ne day boo ko jëlee da ngay mel lu mandi lu dorog nga xam ne boo ko jëlee doo ànd ak sa sago 30 minutes ñu defaral la ko ba nga naan ko kii bi dëgër lool bu defaatee 1 heure de temps delluwaat fa mu newoon loolu du lu baax da ngay jël garab gu wér gu baax gu la mën a traité nag gars yi dañuy defar garab yu bëri yoo xam ne dañuy jël ay doom ak yooyu di ko dëbb loolu moom siiw na léegi ñëpp xam nañ ko mooy ñu tappalekat yi rek ca nga xam ne dañuy def wax dëgg yàlla jaar lañ ko ci yoon bu fàtte ko tamit ñi nga xam ne dañuy métti arbitre bi woote ci terrain bi ñu bañ a ñëwaat waaw loolu tamit moom sëñ Abdou Khoudoss Faye tegtal waaw mooy ñi nga xam ne que dañuy sëy benn yoon bëgg a defaat mu tëleen quoi. waaw moom kay loolu yëpp ci biir la rek. waaw loolu yëpp doo koy saafara. ci biir la dañuy daw waaw day. mais lan moo waral ku bëgg jigéen ba mu ëpp ñu ne wérul ku yoonam nekkul ci jigéen ñu ne wérul loolu tamit ku wér. maanaam ku bëgg jigéen mu ëpp. waaw ku bëgg jigéen ba mu ëpp fu mu romb rek jëlee numéro bi di ci téléphone bi nangam ay kii. loolu feebar la rek loolu bokkut ak am gàttan wala dara bokkut ak xeet loolu moom faiblesse la loolu la jox faiblesse. loolu ci wàllu xel lay doon. waaw nit da ngay mën a mujj dara. am na rabi àll yu mel noonu am na rabi àll yu mën a mujj jigéen tamit. waaw am na rabi àll yoo xam ne an yëpp benn yoon lañ ciy sëy. waaw benn yoon. kon mooy Baye Mass la day rëy muy Mbappé mooy bi ñu des. gudd fan la ñu doon. yéen bi daal waxoon na ne ki nga xam ne daa bëgg yooyu lool. wuti soxna bu mu tuut soxna nay woor waaw dégg nga ko kon Kylian Mbappé moom xër na bu baax a baax ak Jibi Tunkara moom it day jël numéro Omar Diagne Diop moom dafa cool Fadel yam na kon daal Baye Mass moom mi ngi beneen écrit moom Cheikh Na Diaw ñoom sérieux nañ quoi bu baax a baax Moussa Sow neen du takk ñaareel léegi El Hadji Bekaay Mbaye lamb ji yëngatu na kaay wax ñu ci sëñ Abdou Khoudoss Faye imam lan asalaamu aleykum mbokk yi di leen nuyu bu baax di nuyu ñi ni seetaan yëpp di nuyu sëñ Abdou Khoudoss sama xarit
sëñ Abdou Khoudous doomi daara sëñ Abdou Khoudous doomu xam-xam ñu gis liggéey bu rafet bi nga xamante ne nii moom ngay liggéey jëm ko ci taxawu doomu aadama yi ci alxuraan taxawu leen ci pajum cosaan taxawu leen it ci lépp loo xam ne jëm na ci ñaan moo tax ma dellu di la nuyu di la ñaanal jàmm ndaxte gis naa ni bari nay jàngoro yoo xamante ni sëñ Abdou Khoudous yaa ngi ci di ko fajal doomi aadama yi moo xam muy fibrome muy feebaru sëqët di feebar boo xamante ne ni bari na yaa ngi faj tamit li jëm ci ngóora ñu gis ko nga mën ci dara ku bañ di góor te bañ ñu merale ci biir kër gi feebaru ulcère gis na ni nga xamante noonu nga ci taxawe feebaru estomac gis naa bu baax ni nga xamante ni moom nga ci taxawe feebaru hémorroïde gis naa ni nga ci taxawe moo xam muy jabet muy jàngoro bu mu mën a doon ma gis la ci ak taxawaay bi nga ci am ma am ci mbégte nag ndaxte bu may wax ci yow nit ñi dina ni kii kat kon ku am solo la am solo googu nag moo tax ma delluwaat di feddaliwaat sama kóllëre ak yow ci taxawaay bi nga xamante ni moom nga am ci doomi aadama yi ak yi nga xamante ni moo leen di faral di dal ndaxte nit moom mënta dëkk ci wér te yàlla sunu boroom mooy teg ab jaam li ko neex waaye nag ginnaaw bi wut na ay boroomi xam-xam yu ne ci àddunaam bi tey di ko taxawul nitam ñi nga bokk ci nag di doomi daara nga bokk ci di ko yaru nga bokk ci di ko ku dal moo waral vraiment ma am mbégte lool toog fii di wax jëm ci yow maa ngi lay gërëm di la sant te it kàddu yi doon kàddu yoo xamante ni nii kàddu yu mën a jëriñe la kon daal liggéey bi ngay liggéey ci dimbali doomi aadama yi yàlla na ci yàlla taxu yàlla na ci yàlla jàppale kon mbokk yi sëñ Abdou Khoudous nit ku baax la nit la koo xam ne du wax it lu mu mun jàngoro joo xamante ni xam na ni jàngoro ji mënu ci dara te it du ci dugg kon ñu ngi koy gërëm ñu ngi koy sant wasalaam. jërëjëf sëñ Abdou Khoudous Faye gis nga El Hadj Bécaye Mbaye ta ngi nii di yëkkati ay kàddu yu rafet nangoo seede nangoo feeñ maanaam diful audio wane kanamam di wax sax mbaax te xam na ne loolu moom ku koy wax rek ci nit ci kaw ak kilifa gi mu doon lu mu wax rek dëgg la. waaw moom de ku baax la di suñu xarit. di suñu wëllëre bu yàgg. moom ay Bécaye moo tax lii tamit mu jël ko nangu koo def jëmee ko ci ñun. muy ay témoignages yu ñu rafetlu lool. témoignage moom li ci nit di wax ci nit rek na fekk mun dëppook dëgg. li alxuraan wax wa ma shahidna illa bi ma alimna. lépp looy seere ci nit na fekk mu nekk loo xam. waaye bul seere ngir nit ki rek da sama nit la. wala ngir nit ki rek dama jox xaalis wala dama wax defal ma lii ma defal ko. loolu moom dalay àddu jëru ko dañuy def rek te yàlla tax ak di wax te yàlla tax kon ñu ngi ñaanal laaj Bécaye gudd fan ak wér mboolem ñi ñuy seetaan ñëpp. macha allah jërëjëf sëñ Abdou Khoudous Faye dégg na leen wax ci kii bu baax a baax hémorroïde nag boo ñu ci doon waxal balaa waxtu bi du dab lan nga wax ne mooy signe hémorroïde la. hémorroïde moom feebar la ñi ko am di ko xeeb. hémorroïde moom feebar la bu mën a sonal nit. bu mën a gàllankoor nit. boo xam ne bu dalee nit ki. mën na ko def picc ci suuf. wala def ko bul bu génn ci suuf. te bul bi yow da nga ne da nga koy. ay ci dindi ko fi nga toog ko am na ñoo xam ne de maanaam pour ñu toog sax problème la. bu leen dalee nii. pour ñu toog ci photo problème la. am na ñu may indil ñoo xam ne bu ñu ñëwee dañuy taxaw duñ mën a. am na mbër yoo xam bu ñu ñëwee ci face à face nii rek la ñuy def di def nii rek xanaa moom la. moom kay wax dëgg yàlla bu dalee nit moom da koy sonal. waaw ndax am na ñoo xam ne picc ba dafay nekk dem ba def bul comme ça ru taat. xam nga loolu boo ci toogee day métti. am ñoo xam ne bu ñu dem toilette lay génn bu ñu paree mu delluwaat. am ñoo xam ne bu ñu dem toilette deret lay génne. deret jooju hémorroïde la. am ñoo xam ne picc yu ndaw lay def du def bu mag. am ñoo xam ne da leen di def seere ñu am seere di toog ñeenti fan bu juróom benn fan wala lu kopp duñ mën a dem toog. mais yow moom bul bi gën a jafe dafa mel ni moo la gën a yomb. yëpp lay dindi bul beeg bi ci biir yëpp. mais bul bi da nga am loo ciy diw loo xam nag rapidement rek loolu xanaa dafa rax ci mbir. waaw moom de am na mbir buñ ciy diw boo xam ne moom. ci bis bi rek yàlla mën na laa dimbali ci bis bi mu deñ. ci bis bi mu deñ. waaw am na ñoo xam ne dañuy ñëw ci bis bi na ma deñ am na ñoo xam ne dañ naan benn yoon laa ko ci def mu deñ. te
te du ko gisati mukk. pour nga gisati ko de xam naa lu jafe la ndax hémorroïde nag feebar la boo xam ne nit ki mën na koo faj toogaat juróomi at wala lu yàgg mu dellusiwaat waaye li ëpp ci li koy indiwaat mooy ñi koy opéré ñi koy opéré moom boo opéré moom benn at rek mën naa ñëwaat wala sax du ko mat mooy opération bi tamit du solution am na opéré nañ ko ñaari yoon wala ñetti yoon waxtu benn dem naa ñëwaat insha allah amee nañ hémorroïde ñooñu nañuy teel a jóg ngir faju ji waaw kon xam naa ne comme waxtu bi jeex na hémorroïde bi foofu lañ koy yemale waaye hémorroïde daal ci ñaari weer lañ koy traité. numéro yaa ngi noonu ci écran bu baax a baax 254 16 89 77 0 49 32 88 bu dee bu ndar bi 77 668 67 79 sëñ Abdou Khoudoss Faye nekk ci aslem Grand Yoff en face Brioche Dorée bi yeneen numéro régions yi nag muy Touba ak Kaolack ak Ndar yëpp mi ngi noonu ci écran bi nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leen ñu bàyyi yàlla ma xam tëlewul dara te mën a lépp gënoon équipe technique bi ñu àndal balaa boobu sëñ Abdou Khoudoss Faye loolu tàggoo bu dul tàggatu koy sant ak boobu gàtt rek comme waxtu wi jeex na te émission yi moom yu yaatoo yaatu lay doon ndax dañu koy seetaan lu bëri waxtu wi ak thème bi ñu indi di sant ñi ñu doon seetaan ñëpp di leen gërëm di leen xamal ne daal jàngoro yëpp ay wér amul benn jàngoro bu dul wér li ko di daa in dawaa la yonent bi wax bépp jàngoro rek dañ koy saafara am na saafaraam ñi nekk Dakar ñi nekk Thiès ñi nekk Touba ñi nekk Ndar ñi nekk Kaolack ku ci nekk fa nga nekk mën nga faa amee say garab te numéro baa ngi ñi nekk ci régions yi tamit même chose la bu ñu wootee yenn régions yi ma tuddut boo wootee tey bu la waxee sa traitement nga yónnee ko suba nga jot say garab ñi nekk bitim réew tamit kazalika ñëpp danañ mën a jot seeni garab fu ngeen mën di nekk tey da ngeen faju cabine bi tamit képp ku ñëw fekkoo ma fi nga fekk fa keneen mën nga ñëw mu defal la consultation faj la ndax man danaa fay nekk léeg-léeg keneen koo xam ne moom mën damaa wuute ca barab ba nekk fa waaye jërul insisté ñëw rek ne ko boo gis sëñ Abdou Khoudoss du ma fajul ndax man boo fa nekkee sax léegi moom laay bàyyi muy def consultation ngir nit ñi xam ne mbir yi benn la garab yi daal maa ko defar maa ko fa teg boo ñëwee ba ma gisul tamit da nga faju insha allahu rabbi kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan képp ku nam ma wér ci ñun yàlla indi la fa képp koo xam ne faneen nga nam ma wéree tamit yàlla yóbbu la foofu barakati Cheikhul Khadim di sant ñëpp di gërëm ñëpp barke alxuraan karim wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Abdou Khoudoss Faye imam yàlla na jàmm yàgg bu baax ak baax ku fi ñëw yàlla nga gis lu kawe njort jërëjëf